asalaamaaleykum waa Sénégal ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp leen dalalaat ci njàngatu bés bi incha allah njàngatu bés bi dañ koy jëme rek ci taxaw seetlu incha allah taxaw seetlu bi mooy nit pare na tey jii pour ñàkk lu ne ba mu def alal boobu la lay jaaxalati nit taxaw na tey jii li pour ñàkk lu ne laa wax ba mu def alal ñàkk diineem jaralu ko ñàkk yaayam jaralu ko mu indi sacrifice ñàkk ngoram jaralu ko yooyu yëpp ngay xool nit ki taxaw na temm ngir ñàkk leen ba mu def alal loolu nag dafay am question bi ñuy posé wu lan moo waral loolu waaw lan moo waral loolu nit ki taxaw temm ci ne mën na ñàkk lu ne waaye ba mu mën nangu na ñàkkul lu ne ba mu def alal lan moo waral transition boobu te nit yooyu bu njëkk moo ko daan gënal ngoram sàmm diine da ko daan jaral lu ne waaye léegi day waroog ak li ñuy gis parfois waaw du lépp na yooyu nag dafay jar jàngataat mooy li dalay woon ni dalay wax ni ci ne jamono ji ñu toll nit ñu njëkk ña seen xërëm laa wax seen xërëm alal la woon seen xërëm ay yet la woon ay bant la woon ñu daan yet waaye léegi ñun suñu xërëm alal la xërëm yaa ngi ci xol yi xërëm yaa ngi ci xol yi mooy la ñuy jaamu tey su ko defee nag yooyu jar na jàngataat xoolaat lan moo waral loolu waaw suñu xalaat rek dañu joxe ci ne li ko war a waral waaye bari na ndaxte loolu soo ko xoolaat da ngay xam ne dëgg-dëgg ñun ñoo yemb ci kanamam loolu soo ko jàngataatee da ngay xool ni ñun ñoo yemb ci kanamam dina alal ñun ñoo yemb ci kanamam yëg naa ni yéen a yemb ci kanamam te ñun tu alal ji ñoo ko waral moom alal laa wax ñun ñoo ko waral moom nga xam ni góor gu tedd gi duñ waa Xaadimu Rasuul moom alxutaam la koy tuddee poñetu àdduna poñet laa wax poñet te poñet ci wolof soo xoolee mooy que ki yore sémmiñam laa wax ñu koy fay matt yooyu muy gor la cay ruuse borom matt bi su jëlee mattam yépp la cay ruuse loolu la ñuy wax poñet ci àdduna ci kii alxurtaan xoolal loolu su ko defee nag loolu rekk la ci ne xërëm yaa ngi ci xol yi waaw jeex na loolu rekk la